bismillah ñu ngi woon ci sóoratu fusilat ñu koy wax tamit xaamim sajda yemoon ci aaya 38 ci sujjóot bi rek après sujjóot bi tout juste waaw muy 38 fii lañ bind voilà mais maa ngi doon wax ne fan yi nga xamee ne dañ koo gaafal ma leen doon wax ne am na fu ma ko bind bu ma ko gisee dinaa ko indi mu ngi ni le dañu wax ne ci weer wi bu ñu la waxee weer wi nag weeru wolof moo tax ñuy wax waaw am na ci juróom-ñaari fan yoo xam ne yu jar a wattandiku la su fekkee ne mën na ne mooy ñetti fan ci weeru wolof boo ko mënee wattandiku nga wattandiku ko juróomi fan ci weeru wolof boo ko mënee wattandiku nga wattandiku ko fukki fan ak ñett moom tam dafa gaaf fukk ak juróom benn dafa gaaf ñaar fukki fan ak benn dafa gaaf ñaar fukki fan ak ñeent dafa gaaf ñaar fukki fan ak juróom dafa gaaf ci biir weer wi weeru wolof nag lañ bu ñu la waxee weer wi weeru wolof lañ ci namm muy 3 5 13 16 21 24 25 muy juróom-ñaari fan ci biir weer wi ku ci mën a wattandiku moo gën wattandiku weer yëpp nag dafa gaaf fan yi nga xamee ne mun nañ cee wattandiku loo bëgg a def waaw du jarul def dara mën nga bàyyi moo yi daal yu jaree wattandiku la daal juróom-ñaari fan la nag ci mois bi ak it nag àllarba bi mujj ci weer wu ne mooy juróom-ñetteel bi chaque mercredi bu mujj ci weer wu ne bu amee programme jéggi ko waaw mag ñi dañu ne dafa gaaf waaw gars yi ñoo ma ko laajoon démb dañ duggoon ci wàllu googu ma ne woon bind naa ko bërëb waa koy jaaj wa salaam waaw ma leen doon wax ne bindoon naa ko bërëb dinaa ko indiwaale waaw juróom-ñaari fan la ci mois bi lu waaye di tàmbale daal mun nga ko wattandiku bu dee ne bisu samedi nag moom samedi bis bi ci boppam moom bisu wor la moom samedi moom bisu wor la dimanche baax naa tabax commencé tabax baax naa commencé tamit njëmbat dimanche waaw baax na njëmbat altine baax na tukki baax na commerce baax na jënd ak njaay àllarba nag moom bisub deret la talaata bisu deret la talaata ku fekk koo xam ne da nga war a def opération na nga moytu bisub talaata ñu bañ la ko cee defal mardi baaxul génnee deret talaata koo xam ne dañ laa dig opération boo munee ñu defal la ko beneen bis bu dul mardi moo gën yonent bi sax nee na même ventouse loolu ngeen di wax ventouse lañ koy wax dafay tere bu métti ne bu ko kenn def mardi parce que bisub deret la bu ci deret tuuroo rek mën na bare waaw moo tax lu jaram wattandiku la ci wàllu googule muy mardi àllarba nag dafa gaaf rawatina àllarba bi mujj ci weer àllarba lenn rek moo ci baax tàmbale njàng àllarba daanaka dañ loo ci tàmbale rek mën na mot waaw loo ci tàmbale mën na mot rawatina njàng waaw ak it alxemes moom bisu faj aajo la moom alxemes moom boo amee aajo boo ko ci doxee ñaari ci bis bi mën na sotti waaw ajjuma moom bisu sëy la baax na takk sëy ajjuma baax na dagg we moom ajjuma rawatina nag julli ci yonente bi ak yu mel noonu le waaw yooyu daal mooy yi nga xamee ne digoon naa démb ne bu ma bind naa ko bërëb bu may ñëw indiwaale ko incha allah ku ko bëgg a noté mën nga ko noté après ñu jox la waaw bis yi mooy 3 en arabe la bindal gaaw rapidement dinaa la ko jox bindal en arabe laa ko bind de en arabe waaw en arabe laa ko bind mais bindal en français bindal 3 5 13 16 21 24 25 ak àllarba bu mujj ci weer wu ne moo ko def 8e waaw
defe naa loolu ngeen doon soxla jour yi moom samedi bi yooyu ma waxoon soxlawu leen ko ah loolu doy na baax na foofu waaw. alhamdulillah.